Salam guys, j'espère que vous allez bien, moi ça va super bien. Tey dañ ñëw ci beneen vidéo boo gars yi tey nag balaa ñu commencé vidéo bi wax la ngeen like vidéo ngeen partage surtout ngeen abonné voilà ñu teel a yegg 2000 abonnés loolu objectif instant bi nii voilà instant bi dugal vidéo bi voilà boo gars yi tey bi nag vidéo bi dama leen wan nu ñu jouer ak 4-1-2-3 en fait 4-1-2-3 classement boo xamante ne ñu bëri ñu koy wëree tout mooy classement par défaut bi ñu ngi koy wër voilà milieu offensif yu wàccee tout yow boobu offensivement dafa baax et tout mais bii nii ngeen di gis ni mooy 4-1-4-1 moo gën a ressembler ak boobu noonu tactiquement parlant et voilà si sa jeu et tout parce que classement bii nii mooy classement boo xamante ne voilà offensivement say 5 yi ngay gis ni ñoom dañuy yegg dañuy jàppale surtout milieu offensif ñoom ñooy passe ñooy alimenté voilà excentré ak attaquant pointe bi surtout attaquant pointe bi ay passe soo amee ay milieu offensif yoo xamante ne dañuy mën comme ça passe une touche vite fait ni nga passe la ñu passe attaquant profondeur et tout qualité yooyu noonu voilà yow boobaa sa jeu day rafet day gën a graaw et tout mais défensivement parlant tamit voilà compact la wax mooy 4 yi ngay gis nii si kaw nii mooy MSG MO bi ak MLD bi ak milieu défensif bi dañuy wàcc comme ça adversaire bu yore ba dañuy wàcc jàppale la voilà mais tamit benn affaire boo xam ne dama ko seetlu ci voilà bi may joué ay match division et tout moo permettre ma yéeg ba niveau de division 2 pour l'instant voilà mooy offensivement parlant voilà dans le jeu et tout possession de balle moom yaa koy yor plus de 60% de possession moom par match plus de 55% du moins di nga koy yor ci match bi voilà boo gars yi nag balaa ñoo ko ni wax ngeen like vidéo ngeen partage surtout ngeen abonné wu voilà ma leen wax tamit ma leen proposer comme ay image ay action yoo xam ne yuy justifier lu tax ma wax leen classement bi tout ngeen xool bu baax offensivement ni classement mais aussi ma leen di wax tamit wàllum pressing comme ça sa attaquant yi ngay gis ni comme offensivement parlant joueur yi offensif yi ngay gis ni wàllum pressing joueur yi comme si ay défenseurs la ñuy mën parce que sa défenseur ñi dañuy téye automatiquement joueur dañuy songu voilà marquage për jéem a nangu bal bi loolu la des fois da ngay am ay action yu bëri yoo xam ne ci kaw ngay nangu bal di dugal voilà. Coming on the field, number 21, number 5, Dennis Law, number 22, Modric.